wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. maa sant yàlla mi bind sant sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñu bind ñu waaye sant Seex Xaadim mi tax ñu am waaye jàll Cheikh Modou Fadel bi nga xam ne mooy suñu Sëñ Tuubaa tam suñu lépp Sëñ Tuubaa ñu ngi ko sant baax a baax. bis bii waa Touba Ca Kanam laa woon ngir njukkal leen sant leen gërëm leen donte lot naa ci waaye ñoo xam ne wàccu wu ma leen ci ak kër wàccu wu ma saal wàccu wu ma fenn sama xol laa ne wàcc def leen sama jëm bopp ji te loolu ci yéen yàlla ma ko sunu borom jox da koo jox kooku ma ñaan liggéey bii bu dee ba Sëñ Tuubaa nangu la lépp loo xamante ne am nañ ko ci Sëñ Tuubaa war nañ ko fay yàlla nañ ko fay ba ngeen doyal lu yës jóg ñu ko jox benn bis bi tim tawfeex ji amaat man bis bii ci laa gën a àdduna fukki fan ak benn ci Jumaadal Uulaa bis bii tim Cheikh Modou Fadal ci la wàcc liggéey ngir Sëñ Tuubaa fay ko liggéey moom liggéey kon yett yëpp bu ne jaar na woote ngir sant la ko yàlla sant ci loola bu njëkk bi mooy li ma leen wax léegi mooy waaw ñoo bokkal liggéey bi ñu jëwriñ ñi jàppale ñu ci liggéey bi ñu ànd ko ñoom moo woo leen sant leen gërëm leen xam ne yëg naa li ñuy def day wax ne liggéey bii ku sant yàlla ñun ñoo gën a sant yàlla ndax àdduna li fi gàllankoor bari nit ñi daa bari te loolu yàlla mi ngi ci musalagun ñu ñaan mu ngi ñee musal bu njëkk mooy seq ni alal te xuloo wu leen ci ŋaayoo wu leen ci kenn déggu leen ci loolu jafe la beneen ba seq àdduna muy jëflante nit ak nit te kenn déggu leen ci kenn ku ne ci ñun jël ngeen seen jëmm seen jot seen waxtu jox ko Sëñ Tuubaa ànd ko ñun loolu muy rëy ci ñu may seere Sëñ Tuubaa di seere malaayka yi ma bind ne Sëñ Tuubaa ay gor a ngi nii ay jullit nga ñu la bëgg nga nii ñu bëgg sa liggéey baa ngi nii Sëñ Tuubaa yow mi nga xam ne yaa ngi wax di xaw a ji la seen daamu fii xidmati yi xam lu maaraamu fayal aajo murid yëpp rawatina ñi nga xam ne wokk ci liggéey bii nag nii ñu taxawoo ko liggéey Sëñ Tuubaa bii te duñ ci dara ñun ngeen jël seen lépp ànd ko ñu ngi Sëñ Tuubaa bàyyi leen Sëñ Tuubaa rek ñu ñaanal Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy jëriñ liggéey bi yàlla bàyyi na ko fi ba mu gunge ñu ba ca kanam ñu ànd mu liggéey ba lépp sotti bañ naal yeneen ak yeneen tam ànd ko ñun te Sëñ Tuubaa nangu jëf ji nëbbu ñu jëf ji doomu aadama saa bu ci jëm rek day yàqu kon yàlla nëbbu suñu jëf te nanguñu suñu jëf loolu maa ngi ko ñaan sama bopp dina ko ñaanal benn gàllankoor bu nar a am ci suñu diggante yéen yàlla na ko saaboon dindi li nga xam ne mooy fenkal doomu aadama di te mooy gis sa bopp yàlla ñu sama bopp musa ci loolee kenn gis ci boppam ci moroomam ci lenn ci liggéey bi ñu liggéey Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa képp ngeen nga ñëw fi séema may du ma ne man mukk lu Sëñ Tuubaa bis mu ne man lu Sëñ Tuubaa bàyyi dama bisu keroog Sëñ Tuubaa képp laa leen fas yéene du ma leen war mukk ci àdduna te lii damay ñaan Sëñ Tuubaa bu téyel ñu ko ba bis ba nga xam ne fa la amee njariñ ma ñu jëbal ko Sëñ Tuubaa seen kanam ñëpp ñu teew ko te ñaan yéen ñëpp yàlla ngeen gudd fan kenn ku ne fa mu bëgg a àgg ci jëf yàlla ko sama borom may yàlla njëkk ndigal amul bu njëkk ndigal rek moo baax njëkk ndigal nag yi ko tax a def ba bokk na ci ak wér ak am koom ak am xel kon ñett yooyu yàlla na ko Sëñ Tuubaa dimbalee parce que 2022 bii ñëw nañ tàmbali bismillaahi rahmaani te àgg ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin te fexee jéego yi ñu defoon ñu mel ne tàmbali guñ dara te Sëñ Tuubaa tey ñu ne gàcce na dem moom loolu maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm tey ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex Sëñ Tuubaa awma dara man Ahmadou rek laa am ñu nii. jërëjëf Mbacké waaw Ahmadou rek laa am kon nag Ahmadou dugal naa xar naa sama xol bi dugal ci Touba Ca Kanam ñëpp. jërëjëf dugal ko ci yow mii. jërëjëf wax ne ànd xat nafsi wa jami ahli fii jeebi afdi wala si fadli fi laa nekk. jërëjëf man naa woo naa ñëpp. jërëjëf bu kenn am par la xaw ma ci kenn. bu ma kenn ñor ci dara. lu waay mais ubbi naa ñëpp bunt. Abi Mbacké daa nekk déedéet doy du ma ñàkk mu fa la de Sëñ Tuubaa nag ku ne mën na ci nax Sëñ Tuubaa du xam sama jàgg Sëñ Tuubaa du xam samay problème yu maa ëpp problème ci àdduna nag waaye Sëñ Tuubaa day fexe moom seet ci man rek bi ma xasee duggal moom bi xasee dugg sama xol bi fes yow amatuma problème am bañ kenn wala may soxla kenn wala may ñaane kenn dara ñaaw ma jot ci kenn nag ku ne rek jàpp naa nekk ci moo nekk ci yow te man lu baax rek nekk ci man kon sant naa góor sant jigéen sant mag sant ndaw di sant ci boole gi nu suñ borom boole di santaat yàlla ci jëmmi Sëriñ Abib mii ñu toogal tey di santaat yàlla ci bis bu tedd bii nga xam ne yu baree bari daje na ci nga xam ne ci la sëriñ bi tey defe berndey ngërëm
jagleel ko waa Touba ca kanam Serigne Touba am na xasida gum bind goo xam ne da ko tuddee jazaa'ul ihsaani lil xuddaam payug waay rafetal yi ci ñi di ko liggéeyal bay du siiw woowu di wax di xawaa ijal ladina daamoo fi xidmati wa hablahum maarawama ci xasida googu la nekk waaye ba mu ko ubbi gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ca teg ne hada wa innil yawma zo ridaa'i wa zo mahabbatin li haulaai wax jooju kon moom la sëñ abi bu wax tey yëg leen ne tey jii bisum gërëm la ak bisum ñeewante ak yërmande jëmee ko ci gaay yi wa zo mahabbatin li haulaai ak bisum cofeel jëm ci gaañi kon loolu bokk na ci li ñuy sant yàlla li ñu war a sant yàlla nag moom du jeex ndax yàlla ay xéewale mëne su koo lim wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha yàlla lim nu jagleel ci xéewal mëne su koo lim waaye xéewal gi gën a rëy ci gun am nun mooy Sëriñ Tuuba wajalilaahi maskani tuubabat misrasmi abijaayi xayri manabat wajalilaahi maskani. noo ngi sant yàlla bu baax kon waaye di sant bu baax ñi ñu bokkal liggéey bi ñëpp santit Serigne Abibou mi nga xam ne ni njiit ni lislaam alxuraan santaane nu war koo jiitee aw nit noonu la ànd ak ñun liggéey bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom da ko waxoon wala kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min hawlik bu fekkonte ne daa defoon ku wow ab xol wala ku jàgg ko metti lan faddu min hawlik du nu nekk ñun ñi toog wër ko di jaxasoog moom ba boo fi ñëwee doon fi gan da nga naan ñi dañoo yab sëñ bi te li ko sabab lépp du dara lu dul yërmande ak ñeewantu jëme ci ñi mu àndal fas yéene ànd ak ñun gindi ñu ci sëñ bi waaye gindi ñu ci liggéeyal sëriñ bi tàggat يا من على عن زوجة وعن ولد عدني وعد جميع أهل البلد وجل إلهي مسكني طبابت وجل إلهي مسكني طبابت مثل اسمها بجاي خير من أبد وجل إلهي مسكني طبابت مثل اسمها بجاي خير من أبد yow ñaari million yi murit lan soxla ay ca leen murit looy xaar ci bokk yow murit ngir jëme Touba ca kanam yow ñaari million yi murit yuy joxe 1000 ci weer wu ne muy ñaari milliards weer wu ne mooy jëme Touba ca kanam buñ ko defee ci at mu ne bisimilah Abdou xam naa président wax ju xaw a jafe lay doon ndax kàddu cant kon ñi ngi sant bu baax baax daal xam naa luñ mën a wax rek ak cant rek la ñuy wax sëriñ bi noo ngi lay sant ñoo ngi lay ñaanal yàlla mu yàggal la fi noo ngi lay ñaanal nga yàgga jiite mbooloo mi ndax ni ma ko waxee léegi qualité yi nga xam ne moom la ñuy jiitee mbooloo qualité yooyu yëpp daje na ci yow te mooy jikko te yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom jikko dong la ko tagge woon te mooy li sëriñ bi tàggatoon ñi mu àndaloon muy rogalaat ba agsi ci yow mii nga xam ne tey yaa toog ci suñ kanam ñun ñi nekk fii ànd ak yow liggéey bi de njabootug sëriñ bi yaatu na kenn ku ne am na foo féete waaye li nga nu may ci suñ bopp de xam nañ ko bu baax teg jiit ànd ak gi nga ànd ak ñun liggéey bi wàccee sa bopp ba jaxasoog ñun suba ngoon guddeeg bëccëg ñu mën a toog fii di wax léeg-léeg ba suñuy kàddu di jóg waaye loolu yëpp sa yërmande ak sa ñeewante ci mbooloo mi tax nga nangul nu ko waaye nag dafa delluwaat ci aay bi ma tàmbali woon léegi te mooy ba mu waxee wala kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum la ci teg kon sëriñ bi fa'fu am naa jooju ñu doon wax noo ngi koy taataan ci yow te mooy nga dinu jéggal jamono bu nekk ci manque yi ñàkk a rafetu jikke gu nekk ci ñun ñàkk a mat gi ñàkk a doy gi waaye ndimbal ak yërmande gi tax nga woote liggéey bii te ñëw ñu ànd koog yow te mooy pas-pas ak fas yéene liggéeyal sëriñ bi képp tax koo jóg ndimbal loole ak yërmande joojee nga nu yiire noo ngi yalwaan nga wii duñu ci yiir la ca toppaat tamit musaawara bay na naa te mooy wasaawirhum fil amri loola tamit yaa ngi ciy dox suba ngoon guddeeg bëccëg moo tax jamono bu nekk sa saal bi duñu fi jóg ci waxtaan ak yow lu jëm ci liggéey bi te loolu mooy li nga xam ne moom mooy ndigalu sëriñ bi la ca topp nag mooy xasmu te mooy ak dogu saa su amee rek la cay topp ay ndam lay doon te Touba ca kanam ba mu juddoo ba léegi ci loolu lay dox mooy bokk waxtaan tënk daal di dogu nag wakkirlu ci yàlla ànd ak sëriñ bi te dox
te loolee mooy dëgg-dëgg Touba ca kanam muy nag mbooloo moo xam ne ni nga ko waxee bari na ci ñun ñoo xam ne de xëy na ci liggéey bi dëgg nag ci la ñu mas a liggéeyale sëriñ bi soobu ci dëgg-dëgg liggéeyal sëriñ bi waaye nag na ngi ñaan yàlla mu dimbali ñu ba nëbb ñu jëf ñu ni ñu koy waxee ndax léeg-léeg dañuy faral di wax naan Touba ca kanam de yéen li ngeen di liggéey dafa mel ne xamu leen ko ma ne ni ko sëriñ Habib buy waxee de buñ ko defee noonu yàlla buñ ko xam yàlla buñ xam li ñuy liggéey nan ñuy dox tey dem rek te ndax i'malu fa sayara Allahu amalakum jëf moom da ngay jëf rek yàlla dana gis li nga jëf ak yonent bi ak jullit ñi te nun li sëriñ Touba jàngale ne isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani haythu qasada ab murid moom fu mu mën a jublu la war a doon yitteem lenn képp la war a doon te mooy sàkk ngërëmal suñu borom ndax ci sàkk ngërëmal suñu borom ci la ñu yaakaare yërmandeem te yërmandey yàlla ku ko am dajale nga lépp qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun kon noo ngi santaat yàlla di santaat sëriñ bi di sant sëriñ Touba di ñaanal sëriñ Mountakha mu yàgg fi waaye di gën a sant sëriñ Abibu ci taxawaayam bu am solo bii nga xam ne moom la jiitee mbooloo mi sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Abib mi nga xam ne moom la toftal ci boppam ñoo ngi koy jaajëfal moom bu baax a baax di ko sant di ko gërëm ci ab taxawaayam Alaaji sëriñ Tàkko Mbàkke ku ne xam ne taxawaayam akuk defareem ak jàpp gu mu jàpp Touba ca kanam ak waa Touba ca kanam waaye di sant bu baax a baax tamit di sant bu baax mboolem soxna yi Touba ca kanam jiital ci soxna Bintu Mbàkke waaye nag bu ñu ñëwee ci jàmbaari Touba ca kanam yi sëriñ bi mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci terrain bi jamono bu nekk moo xam ñi nekk ci lamp yi lañ moo xam ñi nekk ci mbënd mi moo xam ñi nekk ci defar yoon yi moo xam ñi nekk ci hôpital yi moo xam ñi nga xam ne ñi ngi ci massification ndax jamono ji ñoom suñ baaraange ca terrain bi di liggéey ñoom ñëpp sëriñ bi noo ngi feddliwaat sunu jaayanteeg sëriñ Touba di la ko seedeel di fas yéene sax ci liggéey bii di ci liggéeyal sëriñ bi te tey sàkku ci yow nga ñaanal nu bañ cee wut len lu dul ngërëmal sëriñ Touba noo ngi lay sant di la jaajëfal ci bis bu tedd bii nga xam ne sa bisa am nga ci wet ndax ci nga feeñ jamono tàmbali ci liggéeyal sëriñ bi noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool yàgg koo teewe yàgg liggéeyal sëriñ bi yàggu laa nangul bis bii nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ Fallou ab liggéeyam noppi woon moom it mu dem ñoo ngi naan suñu borom mu gën ñu koo fayal ba noppi taas ñu ci barkeem ak yërmandeem xam naa kaddu yi Mbàkke dëng na jaxasoo na waaye ak lu mën a xew rek kaddu yi sant rek la ak kaddu yi xol bu sedd guyi ci jataay bi tey bii di ñaan ñu yàgg koo teewee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat